alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu ma salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ci yàlla ba léegi delluwaat suñu fàttali macha allah ak seen mbokk Mouhamed Bari depuis Bordeaux, imam Bari mosquée Bordeaux Pessac, di ñaan borom subhanahu wa taala yal na yàlla nangul ñu jaamu yàlla ñuy def yépp lépp nekk ka ngir moom subhanahu wa taala, waaye lépp dëppoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak dégginu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen wér gu yaram, may leen tan. ñi nekk ci ay jafe-jafe ak ay situation yu métti yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla ubbil leen xéewal àdduna ak àllaaxira. ñi gaañu ñëpp yal na yàlla jéggal leen, duggal leen aljanna. ñun ñi nga xamante ne léegi ñu wuyu bi maanaa kullu nafsin daa'iqatul mawt, yal na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna. ñun ak suñu wéyjur ak suñu mbokk yal na yàlla suturaal ñu fu ñu mënta nekk. mbokk yi ba léegi dellu ci julli bokk na ay erreur yoo xam ne ñu bari dañ koy def ci julli, te comme ni ma waxoon rek bu ñu delloo ba léegi mooy ci fatawa borom xam-xam yi, lu mel ni kii Mohamed ibnu Salih al Uthaymin rahimahullah, wala lu mel ni kii Cheikh Ben Baz rahmatullah alayhi, wala Cheikh Albani ak ñeneen ñu dul ñooñu rahmatullah alayhim ajmain. li ñuy wax ni di ngeen ko ci gis mbokk yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli, mu nekk xadis bu wër, mu ne sallu kama raaytumuni usalli. léegi nag ñu bari dañuy def ay njuumte suñu julli, des fois bu ñu ñëwee ci jumaa ji ci jàq ji bokk na erreur yoo xam ne ñu bari des fois dañ koy def. da ngay gis nit ki ñëw dugg ci jàq ji, gis nga jàq jaay noonu day ñëw dugg rek, gis nga rek kàbbar foofu noonu ci buntu jàq ji. nit ñi bu ñu bëggee jàll des fois ñu bari noonu la ñuy def, nit ñi ñëw jaar sa kanam, te xam nañ ni jaar ci kanam kuy julli, jaar ci kanamu kuy julli bàkkaar bu ci nekk, naam bàkkaar bu rëy la. sauf nag bu fekkente ne yow doo imam bi, maanaam imam baa ngi ne moom am na sutura, nit ñi ci ginnaaw buñ jaaree loolu incha allah dara newu ci. waaye nag bu dee nit ki mooy jiite, waaw nit ki mooy jiite nga ñëw jaar ci kanamam, loolu noonu dafa xaraam. ñu bari nag dañ koy def, waaye ñu ci bari tamit ñoom ñoo koy yombalal nit ñi. da ngay gis ko xam day dugg ci jàq ji rek taxaw nii tuuti buntu bi rek ne allahu akbar. nit ñi buñ duggee ci jàq ji noonu nan lañ dañuy taxaw, ñenn ñi taxaw foofu nga gêné nit ñu bari, subhanallah. ñenn ñi dañuy obligé jaar sa kanam, gis nga bu ñu amee bàkkaar yow yaa leen yombalal tamit bàkkaar boobu. kon nañu moytu lool. boo duggee ci jàqa jéem a la avancer le maximum, gis nga daal di ñëw ba ci kanam nga am sutura, waaw donc nga daal di julli incha allah taala. wala boog nga xool foo xamante ne doo gêner nit ñi. bokk na ba léegi ci erreur yoo xam ñu bari dañ koy def, mooy nit ñi dañuy julli, mooy toujours ci sutura bi dañuy ñëw julli waaye duñu def dara, duñ teg dara seen kanam. gis nga da ngay gis koo xamante ni, gis ngeen comme salle bi nii, nga gis nit ki day ñëw taxaw, exemple bu dee fee mooy xibla bi, day ñëw rek taxaw ne nii allahu akbar, gis nga fii léegi bàyyi fii yëpp. non nit buy julli mooy faw nga daal di jël am loo teg sa kanam, wala boog nga avancé ba ci mur bi ci kanam, nga xam ne yoog mur bi boo sujootee daanaka fi ngay teg sa jën yi ak sa sutura daanaka benn gàtt mën na ci jaar. waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw, gis nga nu mu yaatoo ni ñoo taxaw nii rek ne allahu akbar di julli, fekk ni gis nga ay nit mën nañ jaar sa kanam. donc loolu nañ ci moytu, nañ ko bàyyi xel. erreur boobu ñu bari dañ koy def. beneen erreur boo xam ne ñu bari dañ koy def des fois bu ñu ñëwee di julli ci mbooloo, da ngay gis nit ki ñëw na fekk mbooloo bi commencé nañ, fekk na leen ñu ngi sujjóot, moom lu mu war a def dafa war a ñëw ne allahu akbar taxaw, gis nga. waaye waxoon nañ bële passé, yow doo ñëw rek topp leen, da ngay def d'abord allahu akbar nga taxaw. lii takbiratul ihram la, boo ko deful rek sa julli baaxul. mooy foo nga def allahu akbar taxaw, bu dee dañoo rukon nga topp leen, bu dee dañoo sujjóot nga topp leen, gis nga. mën nga allahu akbar deuxième fois bi nga dem fekki leen incha allah. léegi erreur bu ñu bari def, da ngay gis nit ñi day ñëw ci mbooloo fekk ñoom sujjóot nañ, au lieu que mu ne allahu akbar après ne allahu akbar fekki leen, moom day taxaw foofu xaar leen ba ñu ñëwaat. loolu erreur la. ñu bari dañ naan comme raté naa rakka bi naa bàyyi ba ñu ñibbisi rek, gis nga mu taxaw nii ñoom ñu ngi sujjóot ñu ngi kii, moom mu ngi leen di xaar rek. buñ ñëwee nag ba ne allahu akbar taxaw, après moom nag mu door a wax allahu akbar. lii erreur bu mag la boo xam ne ñu bari dañ koy def. naam yal na yàlla jéggal, yal na yàlla xamal ñu suñu diine, yal na yàlla suturaal ñu, yal na yàlla sàmm ñu, yal na borom subhaanahu wa taala sàmm suñuy njaboot, teg ñu ñun ñëpp ci siraatal mustaqim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.